mbokk yi xibaaru diaspora comme ni ngeen ko xamee chaque samedi ci Jolof TV ñu koy réaliser en collaboration avec Yok Radio muy xew-xew yu gën a fës ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñu commencé nag mbokk yi di leen fàttali ne semaine yële passé waxoon nañ leen rencontre bi nga xam ne ay sénégalais immigré defoon nañ ko foofu ci présidence rencontré le président Macky Sall keroog mercredi nag 28 janvier foofu ca Dakar wax dëgg yàlla ay immigré yu bëri booloo nañ créer benn mouvement bu ñu tuddee association mondiale de la diaspora muy comité d'initiative boo xam ne ñoom nee nañ wax dëgg yàlla dañoo bëgg a fexe dajale boole gouvernement du Sénégal autorité sénégalaise yi ak association immigré yi di leen wax ne information yi ñu ci am nag pour le moment bëriwul ñàkkul nañ ci yeneen xew-xew ci yeneen moment dinañ leen ñëw jox leen détail xanaa rek di wax ne ki nga xam ne moom lañ nommé pour mu jiite loolu madame Awa Ndiaye la tudd ka ca topp di coordonnateur bi du suñ xarit Famara Sow moom mi nga xam ne ma fi indaali la nekkoon te léegi ma nga Sénégal waaw xanaa mbokk yi ñu dellu toujours rek waaw ci Espagne nag moom dafa xew wax dëgg yàlla te consul général bi wax ko Seneweb génne ko muy consul général ba nekk Madrid nee na wax dëgg yàlla gouvernement espagnol ñu ngi préparé pour delloo Sénégal 1500 sénégalais yoo xam ne ñu nga foofu di xanaa li ñuy xaar rek mooy signature yi consul général bi pour ñu mën leen delloo Sénégal muy mbir mu métti waaw ñaareeli affaire bi moo di ne xam ngeen ne waxoon nañ ko tamit ci émission yoo la passé ne doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi leen tey ci prison espagnole yi toll na ci 128 loolu tamit dëgg yàlla am lu métti ñu ñaan yàlla rek gouvernement du Sénégal jóg ci pour que yàlla régler problème yooyu waaw ci toujours nag ci même cas yooyu mbokk yi dañ leen fàttali ne aussi am na 5 sénégalais yoo xam ne ñu nga bloqué wu foofu ci Arabie Saoudite nee nañ dañ leen tëj ci dëkk ñu ngi leen téye ci dëkk bu nekk Chemeysi nekk diggante Makka ak Jeddah waaw ñoom ñu ngi leen tëj parce que wax dëgg yàlla dañoo dugg ci réew mi te amuñu woon droit nekk fa immigré waaw pour delloo leen comme nag yoolu lu métti la tamit ñu ñaan yàlla rek yàlla def ci jàmm beneen mbir mi nga xam ne mbokk yi moo am moo di ne te journal Dakar Echo génne ko ne gis nañ ne am na étude boo xam ne publier nañ ko boo xam ne ñu ngi wane ne ci fukki at yi passé immigré yi créé nañ 500 entreprise foofu ca Sénégal muy wax dëgg yàlla mbir mu baax di leen fàttali nag am na benn projet boo xam ne PAISD la nekk te France financé ko muy agence française de développement ñoom wax dëgg yàlla nee nañ aussi jóg nañ pour liggéey ak Sénégal pour autorité sénégalaise yi mën jokkoo bu baax ak association sénégalaise yi loolu yàgg nañ ko wax ñun fii ci Jolof TV association sénégalaise yi ak gouvernement Sénégal wax dëgg yàlla dañoo war booloo liggéey développement foofu ca Sénégal ñu jeexale mbokk yi information bi dellu si fii ci Italie di leen fàttali ni wax dëgg yàlla depuis le mois de décembre am na loolu ñuy wax flux immigration pour képp koo xam ne yaa ngi nekk bitim réew mën a ñëw liggéey légalement fii ci Italie di leen wax ne nag depuis ñaari at yi wax dëgg yàlla xam ngeen ne ndax crise bi Italie nekk ci flux bu bees bi kenn mënu see jógee Sénégal pour ñëw liggéey si fii donc bu di ñaan suñu mbokk yi rek ne bu leen ci kenn nax waaw li nga xam ne aussi moo mujj génn muy naturalisation li te italien di ko wax cittadinanza wax dëgg yàlla am na projet bu rafet boo xam ne gouvernement du Italie mu koy doxal di wax ne fii ak avril képp koo xam ne bëgg à partir d'avril waaw képp koo xam ne bëgg nga demander cittadinanza léegi dootoo dem ci préfecture yi par internet mën nga def demande bi di leen su yàlla defee mbir mi gën a leer mbokk yi fii ci Jolof TV dinañ leen jox information yi ngeen gën ko faram-fàcce mbokk yi lii moo daan woon fii ci Jolof TV ñu leen koy jottali di leen ñaan donc rendez-vous semaine prochaine jërëjëf ba beneen yoon.